asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi dellu ci wàtti sama Questekki 390 yi wax tamit lu jëm ci Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar semaine yële passé jóg na taxaw nee na léegi moom bu nekkee président mën na fee andi 150 000 emplois at bu nekk par an ñu teg ci beneen semaine mu dem 200 000 emplois ma xam ne nag saa waay comme commencé na jafo lii su continuer avant élection yi di jeex xam naa dina yegg 500 000 emplois par an may laajte gis ne demande d'emploi yi jël nañu ascenseur comme ascenseur di laajte loolu naka na mën a am moom moo doon ministre de l'économie bu Macky Sall nekk na fi premier ministre 12 ans yi régime bi mënta andi lu ëpp 20 000 emplois par an ci xale yi xam ngeen ne 300 000 ñoom ñooy ñëw ne dañoo bëgg liggéey loolu bokk na ci sur le plan économique lajj régime mu Macky Sall yàgg naa leen ko wax alors moom naka la mu ne yeewu suba ni mën na am 150 000 emplois wala 200 000 emplois muy 10 fois plus ñoom lu ñu mën a am léegi kon nag ñaari mbir mu mën a am wala moom Amadou Ba ba mu doon liggéey ak Macky Sall nekk ministre de l'économie dañ ko bloqué woon mënta liggéey te loolu mënu ma ko gëm parce que Macky Sall ba muy supprimer poste premier ministre nee na premier ministre bi daf koy tardeel moom mi ngi woon ci fast track loolu moo tax mu supprimer poste premier ministre kon jàpp naa ne su ko Amadou Ba doon tardeel comme dina ci am ay solution yu gaaw du loolu affaire u démagogie la affaire u populisme dafa jaaxle dafa tiit xam na ne affaire u emploi moom la jeunes yi soxla moom la ñëpp di réclamer muy seeni waajur amuñu ci solution nanguñu maa déglu loolu moo tax mu yeewu suba di def ay promesses yoo xam ne amul bopp amul genn loolu mooy wax ji di wax rek ne de toute façon ñun waa coalition MLD Tekki 2024 wax nañ ko Sénégal dañ fi war a andi ay usines xale yi liggéey naka nañ koy andee xalaat nañ ci liggéey nañ ci am nañu suñu stratégie lu ci des nag mooy ngeen wateel ma woon Mamadou Lamine Diallo février 2024 suñu jëlee réew mi su boobaa ñu mën a appliquer suñu agenda de redressement du Sénégal andi usines yi xale yi liggéey asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu